ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. ma liral leen situation wu bés bi tey alxames juróom-ñeenti fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu examen yi ma jox leen situation bi ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti test yu ñu def tey juróom-benn ñoo ci positif bon ñoom ñoo am jàngoro yi muy juróom-benn yoo xamante ne ay cas contact yu ñu doon suivre la ma yëgal leen itam te ci bésu tey bi fukki patients yu ñu hospitalisé woon wér nañu tey danañu génn hôpital tout à l'heure ñu yëgal ne patients yu ñu hospitalisé ñi ngi yëg tan bu baax ci bésu tey bi ba mu commencé ak léegi ñaar téeméer ak juróom fukki cas la ñu déclaré fii ci Sénégal ci ñaar téeméer ak juróom fukk yooyu téeméer ak ñaar fukk ak ñett wér nañ ci ñaar décédé ci kenn la ñu évacué bon nag téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ñoo nekk suñu hôpitaux yi ñu leen di faj ñu seetlu ne fan yi passé am na ay cas yu ñuy wax transmission communautaire yu fi feeñ bu baax ci kaw loolu ñu ngi demander population sénégalaise yi ñu respecter bu baax lépp luy mesure prévention collective yu ñu leen demandé bi ñu paree communiqué bi damay jox kàddu gi monsieur le ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur monsieur le ministre Amadou Ba pour que mu jottali leen message yu jëm surtout ci suñuy compatriotes yi nekk bitim réew maa ngi leen di remercier bu baax monsieur le ministre. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne